jëf mbokki internet yi nga xam te ni yéen ñuy suivre ci Dakar People ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di amaat mbégte bu rëy yi di jàkkaarloowaat ak yéen ci chaîne YouTube bu mag bi nga xam te ni moom moo di Dakar People comme ni ñu amee habitude à chaque fois di ko def ak yéen di ko dund ak yéen aussi ñuy continuer ba tey di wéyal loolu mooy képp koo xam te ni yaa ngi suivre Dakar People te abonné go mun nga dem ci chaîne YouTube bi nga xam te ni moom moo di Dakar People nga abonné foofu ba suñu cloche de notification lépp loo xam te ni bu duggee mu nekk vidéo di ngeen ko mën a am en temps réel ngeen di mën a suivre actualité yi nga xam te ni moom moo am ci réew mi. tey nag yaakaar naa ne ki ma dalal image bi xàmme ngeen ko moom kenn dootu ko présenté àdduna muy suñu papa suñu kilifa muy père Khadim Ndiaye di monument ci Caaroy di monument aussi tamit di icône ci làmb yaakaar naa ni def na lu am solo ci li nga xam te ne moom moo di carrière am def lu am solo itam ci li nga xam te ne moom moo di làmb tey moom laa seet si bëgg a waxtaan ak moom dalal ko ci Dakar People ñu bëgg a waxtaanee actualité réew mi fi réew mi toll. nañ bëgg a waxtaanee li nga xamante ni moom moo di actualité père Tafa Gueye ci diggante Tapha Tine Balla Gaye diggante isam ki nga xam te ni moom moo di Aziz Ndiaye sorte bi mu def ak ki nga xam te ni moom moo di Abdou Lahad Ndiaye ak sa copain bi nga xam te ni tamit moom nga doon seetaan léegi muy Lirou Diane bëgg waxtaan ak moom ci bari waaye tamit di jéggalu ci yéexe ñëw bi nga xam te ni ñëw ne ba pare di profité di la seet bu baax a baax di ñaan yàlla yàggal taxawaay bi guddal fan yi wéral cër yi bu baax a baax laataa loolu nag ñuy démarrer ma bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi nga xam te ni ñoo lay suivre ci Dakar People. waaw jërëjëf jara maa ngi lay nuyu di nuyu Aïcha di nuyu seen caméraman di wax baatu onsu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñeenti waajur di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi loolu te wér suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Khalifa Darou Rahman yàlla guddal fanam sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman yàlla yokki leeram tas ci barkeem di nuyu Baye Bamba ak Rasoul sama doomu ndey sama xarit ndax kooku tey laay doog a gëm ni sama digganteeg moom bëggu ci sax intermédiaire waaw nit bu la bëggee day jëfe noo xamante ni dalay wóor ni kii sa digganteeg moom intermédiaire xamu ci te loolu bu tànk ngeen di dem rek ngay gën a xam ni kii yow man dugaluma ci kenn moom dugalu ci kenn quoi tey war na ma loolu quoi maa ngi koy nuyu ma nga ca màkk moo ko aw buuru këram ak séeram yi luñ fa aj rek yàlla na ko yàlla nangu ndax at mi weer wi ñu ne day weeru Seydina Mouhamed di weeru gën di mbindeef kon lu ci nit di wax rek na rafet lu ci nit di wax rek na rafet nu nit di ñaanal nit rek na ko ñaanal rawatee na nag weeru Tabaski du nuyu Lay Njaay mii toog du nuyu imam bi fi nekkal Serigne Touba nga xam ni moo ma ñaanali woon soxna léegi rek la may woo ak père Birima Aïcha fekk nañu ñoo toogoon léegi ci biti ñoo ma ñaanali woon soxna léegi la may woo naa man neel sa doomu ndey ji ci Makka bu mu fàtte ci ñaan xam nga bu nee ba ki fi nekkal Serigne Touba di wax loolu kon xam nga ni ke dem Makka am na solo lool ndax nit la koo xam day dimbalawaate du nuyu ñoom Pape Abdou Fall ñoom Pape Mayel Diop sama turandoo doom sama xarit yu baax yooyu di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy sëñ Cissé mu sëñ Babacar di ko nuyu bu baax di nuyu sëñ Lamine Dramé borom béy wi ca Mbour moom it maa ngi koy nuyu ci ñi ñaani woon ci la bokk di nuyu sëñ Fallou Ndiaye Rahma ñoom moo Ndiaye directeur ñoom Abou Gueye ñoom ñëpp sama xarit yu baax yi maa ngi leen di ñaanal ci barke weeru Mekk wi ak waa diaspora bi di ñaanal Ousmane Sonko ak Diomaye tamit yàlla defal leen jàmm ndax ñoom ñooy futur président du Sénégal mu neex mu naqari ñoom la fi yàlla teg kon maa ngi koy ñaan ci bisu sang bu màgg bii muy yoonu màkk bi Diomaye yàlla na sa nguur gi sedd guy te amee xéewal premier ministre yàlla na sa gouvernement bi egg ni yoon ci barke Seydina Mohamed di sant ñëpp di gërëm ñëpp ku ma lim rek kiiwuma la rek nga ñu xam ni nit moo matut di nuyu population Thiaroye Géej di nuyu sama soxna su baax si du nuyu tamit aussi samay doom sama njaboot ñëpp ñoom Aji Ndiaye ñoom Mun Ndiaye bàyyiwuma kenn di nuyu di tëjewaat nag sama doomu ndey bàyyi Bamba ak Rasoul màkka la mu fay wut yàlla na ko am ba mu fekk si waat ko fii moo ko soxnaam su baax soos yàlla na ko yàlla teral njabootam ak képp ku ko yéene ak bépp ujaaj bu nekk màkka rek lépp la fay wut yàlla na ko yàlla yombal di déglu nag jara say question. père fi may njëkk ak yow parce que dañoo ñëw léegi toog di waxtaan. macha allah wax nga ñi la ñaanali woon am na ñoo ci jot a toogal ñu gis nga xam te ne moom moo di Lirou Diane Lirou sa xarit la gis nañu léegi nii wax dëgg yàlla nga koy bëggee di ko seetaan di ree di savourer li nga xam te ne moom la wax waaye ci biir itam dañoo dégg muy wax ne soxna si dafa dem tàggoo ngeen te bi ngay doog yàlla dogal sëy bi doog am ne woon na du ngeen yàgg tey muy confirmer waat ne soxna si dafa dem loolu est-ce que lu ñu mën a confirmer la wala. waaw man dama koy ñaanal sëyam bii mu am yàlla na ko yàlla barkeel ak njabootam ci barke weeru màgg wi ndax man loolu lañ ma xamee mais xam nga gémmiñ guy nàcc moom borom du wax jàmm xam nga soxna si dem tamit lu baax rek la fi nekkee woon yàlla mooy jeexal diggante rek moo koy jeexal
xëy na yàlla wane la maat keneen xam nga ndax góor am na droit takk ba ñeent mais xëy na bëgg ma ko nii mais nii la ko yàlla bëggee. mais kon da ngay confirmer ne dëgg la soxna si nekkatu fi. non ku ne yëg na ne Xaadim Aïcha mii xam na ko xam na ci yaa yëgut mais Aïcha mais ñëpp ñi ñëw fii yëg nañ ñi mag soxna si yàlla def na. non bii laa bu mujj bi. non bu awsu billaahi mina seytaan. bu mujj bi laa waxuma bu njëkk. jara yàlla na ma yàlla musal salaam mi ñu nga puuj jara. bu mujj bi laa waxuma bu njëkk bi de. yàlla na ma yàlla musal làqoo naa la jumaay Touba làqoo naa la jumaay Njaareem jumaay Tiwaawan jumaay Kaolack jumaay nga puuj jara lii bi ma ko takkee matul une semaine ay waay jara waay nga puuj jara. mais yow sama père. non jara yow nag dama yaakaar liiru jaan la yónni de. non liiru yónni ma confirmé. non xam nga man ak yow ñoo far man liiru faru maa ngi. non amoon naa soxna yàlla weddi. waaw mais kooku xaw ma ci moom lu bon lu baax laal yàlla mooy dogal diggante moo koy jeexal. yàlla jeexal na ko. xam nga. waaw yàlla lu mu tudd rek kenn mënu ci dara. lu ñëw ànd ak dogalu yàlla rek kenn mënu ci dara. kii ma yàlla jox nag. maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla yàggal ak moom. te jubóo lañu. te jubóole suñu wërsëg. te ñu ànd bu rafet àndu lislaam njaboot ci ay doom yu tedd wala ay bu dee ay jigéen ñu tudd leen ay jigéen yu tedd ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liiru nag man mënuñu bokk. lu tax. dégg ngeen ko lu ne yàq na ma ko fan yii lu ne yàq na ma ko man barki dem boo Njaay laa def lu baax yóbbu ko ci sëñ Fallou Ndiaye Rahma. waaw man dama ko doon dimbale rek te yàlla tax. ko doon dimbali. liiru ndax dafa demoon États-Unis doon fa xeex ak benn américain bu mel ni Aïcha. liiru waaw ndeke femme bi dafa def karaté wéq ko benn bi dañ. lay wax ni. waaw bi mu ko wéqee. faju gisul foofu tan. mu ñëw déema ko ndànk ma ne ko léegi nañ dem ci sëñ Fallou Ndiaye Rahma. fi mu ne nii sëñ Fallou Ndiaye Rahma jox na ko ay garab ba léegi liiru moom gis ngeen ko dafa kocc léegi yëg na boppam macha allah man lu baax loolu laa mën mais démb la fa dem. di uti ñaani xar ñu wax ko mu ne léegi man bu ma sëñ Fallou Ndiaye jox xar ndax xaw ma lan ak lan dem na ci sëñ Cissé ne bu ma sëñ Cissé jox xar ndax man dëkkuma foofu lu ne mu wax ko sama sëy bii nee na du yàgg. yow kay seetaan nga vidéo yi sax mi ngi. vidéo yi yëpp kon man dama koy ñaanal sëyam bii mu dugg moom sëyam bii mu ne yàlla na egg niw yoon barke loolu laa koy ñaanal ndax nag tamit aussi. ban sëyam jabaram bu njëkk ba wala dafa taxaat. yow yéen xam nga li ma gën a metti jara man yéen da ngeen xam li xew ba pare te du ngeen ci nangu duut seen baaraam liiru takk na takk suuf ngeen am lu ngeen wax. liiru waaye liiru jeexaayam bi gisoo leen ko takk lamb bu amee. lamb bu amee koroog lamb Sa Thiès laaj leen ko fan la ndekkee. mais père loolu exclusivité la man loolu yëguma ko. demal nga laaj ñi nekkoon regroupement ban heure la liiru ñëw. mais fa amee information yi. laaj ko moom xam na man dañoo ànd ñun ñaar ñu demoon yëngu leen ànd ak Sa Ndiogou dem tourné ji benn Sa Ndiogou fay ñu pour ñu defal ko benn sketch Walfadjri. Sa Ndiogou waaw ñu nag ñam xale mant. waaw xale mant la njëkk a doxaan antuwul xale mant te watoon tent bi. moom la njëkk kii xale mant na ko man duma sa morom man su ma bëgganteel Xaadim Njaay mii laay bëgganteel ndax yàllaa dogal loolu maa ko gën a jantal maa ko gën a coofe te maa ko gën a xew. mais loolu tax liir du siis. loolu tax mu siisu am na keneen ku doon ànd ak xale mant te am kii tamit. mu dem ci kooku ne ko yow attanoo ma sama saak bi nga yor rek attanoo ko. saak bi moo koy dénk Xaadim Njaay ne ma Xaadim teel ma sama saak muy siisu liiru foofu la sama noonu ak moom commencé bi ñëwee ba géejawaay BM benn xaritam bu yor BM moo nu yàpp ñëw ba géejawaay mu jàdd foofu koroog fa la ñu jaw mii fekk. Père Jaw mii koroog benn guddi. billaahi Père Jaw fa la ñu fekk gaare 4x4 bu ñuul. ndaw si ñëw ndaw si waxuma la gis nga bëñ ñi ndaw si boo tollee fee da ngay mel ni ndaw si day reetaan te reetaanul fekk noonu la kanam gi mel. dafa jaal xar. non ndaw si moo dafa fangee moom bu la xoolee da ngay yaakaar day reet te reetaanul. yaa ngi dégg moom dana gel bi ma ni chauffeur bi léegi wàccal liir présenté bi mu ne noonu la chauffeur bi toog léegi xam nga lu mu wax gel bi. sama chauffeur bi dafa bëri dafa mën a fen quoi. te waa ji mënu yóbbaale ci BM de. mu ne moom waa ji chauffeuram la liiru ku gis muy def yooyu. kooku doo ko mën a wax doo ko am doo mën a sori ci sa diggante ak moom. xam nga ndax man damaa xam ni. li ko gën a tiitloo nag ci guddi gu ba setagul lu ne. cey Tafatine jara cey Tafatine. la lion di bool. billaahi gaynde gu màgget gi day xooxalee de. kuy gaynde gu màgget. xam nga ko kay lakku liiru bi. lakku liiru bii. nga xam ne dafa jógee UNICEF mel ni ku jógee jam ñaaju. waay père Balla nag jógewul jam ñaaju. ngeen Tafatine looloo koy rey di. moom antu nangal ma la dëkk. liiru mbokk bool Tafatine mbokkam durisin la. mais liiru nee na roi bonheur a juude te liiru judd na ba am une semaine ñu doo ko teg première paire roi bonheur.
bokk première paire judd na ba am une semaine ñu doog a teg première paire Roi Baudouin pour tabax fa hôpital bi. kon c'est que père da nga anticiper tafaatin bi c'est bien beau baax na parce que lu ñu war a waxtaane la mais li mu ëppaloon importance parce que takk Lirou Diane kenn yëgu ko fenn te bu fekkente ni li nga wax ni yéen a ko séq ma gis ne nag moom dafa bëgg profité génn waaxu la lëndëmal ak sénégalais yi pour que boo defee tontu mu bañ a def impact alors que loolu ñun xamuñu ko woon takk suuf bi femme bi mu takk fan la dëkk moom exactement. ah cur ki cam balaa jaxaay. waaw man kay bu fekkoon ni yàlla def na balaa ñoo tabaski am naa jot. ñu ànd bañ dem moom leen kër gii la dëkk. man leen kër gaa ngi nii. ñu jar na wax tur bi wala ñu def ci code. dama ciy def code. bàyyi ba mu génnaat nag. su génnaatee moo wax la papa ndaw si ak ñaar ñi ñu yónnoon ñu ñaani. waaw mbëri seytaan yi mu yónni woon ñu ñaani. waaw cur ki cam. xam nga man liiru man defuma ko dara tey la ma woo menacé ma naa ma yow yaa ne Balla Gaye 3 minutes la am ci combat bi ma ne ko wéy di ma menacé na ma wax na ma lu ne ma nag di nga dégg sa musiba loo dégg man la gis ngeen ko léegi lim ma yegg ñu ngi koy gis léegi amul lu ma yekkut ci àdduna nag man nag paccax damaa bëgg paccax mu bàyyi ma ndaw see ko tuddee paccax. lu mu tuddee ko paccax. moom xam na. paccax moom xam na man xam naa xam nga liiru man bëgguma di wax man am na yu bëri yoo xam ne dama ko xam ci yow bëgguma di ko wax. bëri na takk suuf bi liiroo feeñ la rek mais bëri na foofu ci ñoom de. dafa am keneen. yooyu bëri na ay takk suuf de. dafa am keneen. ñoom moom rek lañ xam. kan la ñoom ñooñu seen groupe boobu takk suuf rek lañ xam. groupe bi kan ak kan la liiru ak kan mooy am. moom ak rakkam ak ñëpp. rakkam kan la. xam ngeen ay rakkam. Aliou Seye moom Aliou Seye bi am Aliou Seye moom Aliou Seye nag moom mënoo toll ni mbëri mel ni nga war a mel jantal ba pare Aliou Seye lan la lu tax nangu la takk jabar lu xew lan la lu xew man baat li may déggandim groupe bi kala Sadio fi la bokk Aliou Seye mii da ngeen war a wax ak moom mu takk jabar waaw Aliou Seye lan la Fallou Ndiaye rax maa ngi fii bu looy ragal demal takkal bu kiyee Fallou Ndiaye rax moom mu day jubanti yëpp daa am loo njort ci Aliou Seye Aliou Seye daal dama yaakaar ni ndax dama xam ne xaalis kër bu rafet lu mu rafet nañ waxante dëgg rek jara kër lu mu rafet te jugoo ci jongoma mook zéro yam oto lu mu rafet te dawaloo ko teg sa jongoma ci kanam mook zéro yam nañ waxante dëgg ngay bëre nag ami million di dóor gaay yi ñuy daanu te nangoo yow jël soxna yaa quelque chose Aliou Seye na liiru wax ak waxam guerre la moom attaqué rakkam yëpp ci lañ bokk. ok kon su ma juumul groupe boobu daal li dal liiru daf leen dal mais kan moo fa takkaat takkum suuf à part Aliou Seye Sa Thiès moo fa nekk ak Balla Gaye Aliou Seye du moom Sa Thiès la wala. loolu kay bu ma ko waxee dëkk bi toj. non waaw xam nga tamit guerre non xam nga jara. fi ne nii ñoom dama leen a yërëm. ndax ñoom xam nañ ni. sama mbentum ngont rek xajul ci ñoom. waaw sama mbentum ngont bokkul xajul ci ñoom léegi nag naa leen suturaal. waaw mais ñamal ñu rek Balla la. mën naa ne mais daal moom takk suuf yi moom. toq su bënn saañ ba réer la. te gis nga xam nga àdduna. li ci ëpp solo. mooy jara. nañ delloo si waat xel yi. xam nga lu tax ma ne nañ delloo si waat xel yi. fan yi gis naa làmb ji mu yëngu trop. ci diggante Aziz. ak Abdoulahat. ak Faram Tou. Faram Tou sax jël na samay wax man estati ko fi ma naan sama jabar maanaam sele moom la jël estati ko xam ma lan ak lan moom la jël nee na yaay da ko estati. waaw mais moom du estati jabaram. Faram. lu tax du estati jabaram. léeg bu ko tot. il na ko estati. lu ci ne lan la. caméra kii yee ko dul jàpp. lan image. image dul dem. mais noo gisee. Abdoulaye Ndiaye. li mu taxaw wax en plein air Aziz Ndiaye génn def sotti Fadam. bu ñu waxantee dëgg rek. tey Abdou Aziz def na grandeur di ko nuyu ak Baye Ndiaye. waaw def na grandeur ndax xam nga lan nit su fekkee da ngaa wax nekk kilifa ci réew mi te boo waxee ñu bëri di la déglu looy wax rek war nga ko xam ndax Aziz dafa am lu mu wax laxat dafa taxaw ne Aziz Ndiaye moo ne ma Fadam moo ne ko lii ak lii Abdou Aziz génnaat démb ñëpp seetaan nañ ko ne waxaw ma ko ni mu ko waxee lii laa ko wax ba pare ne ko dama ko oo ba pare oo makan kon problème bi léegi du Aziz Ndiaye du Fadam Abdou Lahat Ndiaye la léegi dañuy ñeme dëgg ki te booy bi dañ ko war a dimbale booy bi caatu yoof caatu yaraax dañ ko war a dimbale
ndax li tax ñu war ko dimbale temps yi gis naa làmb ji mi ngi am ay lotis ci xale yu ndaw booy bi nga xamante ni mooy Baye Mandione Junior barki dem bu bëri na ñu pomp ko jot waaw ak waa CNG ñu pomp ko jotul reliquat ba pare ñu téye licence am ba pare jox ko defet ba pare ne ko encore da ngaa amalaat promoteur bi combat loolu injustice boobu lu ko gën a rëy ñu ne déete waay caatu yarax mi ñëw barki dem xam nga ak ni ci Aziz waxee di nga xam ne Aziz defar moo ko taxoon a jóg sérieusement parle nañ nangu dëgg rek man dama bëgg nit kuy rafetal ak kuy defar xam nga tey liiru mii maa ngi clashante ak moom mais jàmm dong laa ko yéene barke Rasulullaay lu ma ko yéene ak weeru sëy jàmm dong laa ko yéene barke Rasulullaay ndax koy seetaan sax déree waaw kon tey dama bëgg làmb ji bu demee nii Aziz Ndiaye kii nga xamante ni mooy makan papam bi mu fi jógeeg léegi sax ñeent fukki guddi yi sax matagul coow xaju fi makan waroon na def comme papam da doon oo mbër sax wala mu taal otoom dem ba këram régler li muy régler te kenn du ko yëg xam nga mais tamit boo dugalee ay mbër sa digganteeg mbër yi nga dugal ci ay intermédiaire day indi coow xam nga man li tax Aziz ma naw ko ci war a gentleman am lu mu Baye Ndiaye di dox moom Baye Ndiaye mooy dem doxi affaire am monté ay affiche am ñëw teg doo gis mu amel benn mbër problème Aziz ba mu dalee tëgg ba léegi gisaguma ni ñu ne Aziz wala Baye Ndiaye moo amel mbër mi xaalis te am na mbër yu fi amel promoteur xaalis fii ci làmb ji ñun xam nañ nañ waxante dëgg rek kon nag am na loo xamante ni nag sampul kër booy bi caatu yaraax xale la te soutien de famille la te def na dara ci galaa bi nag bu egsee fii dañ ko war a jàppale ñaax ko géem ko yokkal dara wala ñu géem a xool luñ def mais buñ géemee tee licence am du dem de boo ko jaay doole du dem xëy na nag contrat ba la ca nekk man xaw ma ko kenn xamu ko mais contrat de di loo xamante ne bu la tënkee mais ni booy bi waxee caatu yu yaraax ni mu waxee di nga xam ni kii kat franchement logique na dina am ci benn côté boo xamante ni tamit caatu yaraax moo fa dul am dëgg su fekkee contrat bi moom signé na ko ba nangu ci ba signé manager am signé te manager yi xool leen seen digganteeg yàlla ngeen xool intérêt mbër yi bañ a xool seen pourcentage yi ngeen di jël te gis nga ñaari mbër yi ñoo bokk dégg naa benn manager caatu yaraax ak kii te xoolal kenn ki nag bu xam nga du mën a signéel ñaar ñëpp day seet ki nga xamante ni moom la ëpp ci moom yaakaar moom lay dem faral keneen ki nga xamante ni wóoru ko ndax dina dem wala du dem mu dénkaane ko loolu yàgg na fi billahi loolu dafay yàgg. jaay mbër ko voilà maanaam ki tey maag yow jara su fekkee ni maag yow man ci yow yaa ma yor maag sa caméraman bii nga xool ni man maa ëpp intérêt ci ay kase yu yaakaar yu mag yoo xamante ni ci man maa koy gaaw a jot man ngay téye kii nga xam ni peut-être mën naa bëre sax lu yàgg doog a jot ay millions moom ngay dénk Alla Ndiaye te loolu baaxul nañ xool liy développé lamb xam nga ministre sport na ci dugal loxoom lii développé lamb ñu di ci dox ñu yéenante jàmm jàppale xale yi bàyyi xale yi ñuy arnaque xale yaa ngi bëgg a dee te réew mi metti na réew mi tamit jaram metti na trop xam nga bu mettee ba pare xale yi di góorgóorlu lañ ciy am retour bi nañ ko ciy gis mais manager yi seen intérêt dong la ñuy xool gisoo ci benn manager boo xamante ni tey ba lamb sosoo ba léegi ñu ne manager bi doomu a ngi nii tey doomu diw la déggoo ko ay doomu jàmbur rek la ñuy manager mais looy signal nit nag ndax lii amul ca basket ba amul ca lamb ja amul feneen benn manager signal ñaari mbër wala benn chaque jour nga moo wax la ba lamb ji soxee ba léegi chaque jour nga gis nag ñaari mbër yoo xamante ni ñi ngi bëre benn manager la yor pour lan waaw loolu pour lan la fu ñu ko teg. parfois sax ñu gis benn comme li nga wax benn manager yor ñaari mbër doxal kii jël kii sacrifié kii def toog ay 3 ans du bëre 4 ans du bëre. bien sûr que ëppal njariñ que ëppal loolu baaxul loolu nag CNG moo ci war a dimbale nit ñi CNG bu fekkee mënatul na dem manu may nu keneen ñëw xam nga jomaay ñi ngi ko wax moom dañ ko fi teg pour mu dimbale jeunesse bi premier ministre Sonko ministre sport lii il faut ngeen dugal ci seen loxo lii mooy tax xale yi dem defi leneen rek xam nga lii mooy tax xale yi ëllëg ñu dem di defi leneen mais Aziz Ndiaye moom mention spéciale à Aziz Ndiaye wax dëgg yàlla ci ni mu doxalee mat na lañ ko doon doyee kenn Aziz Ndiaye nag nit ñaa ngi doog a xam ni grandeur am mat na dama ko doon wax nag ñu bëri yaakaar ni billaahi musuma xam bureau Baye nu mu mel musuma xam bureau Aziz Ndiaye nu mu mel ndax dama leen yàgg a xam ci depuis Sandaga may bëri ay 2e combat ki 3e combat ma xam ni ñi ay jàmbaari fekk dëdd lañ ay liggéeykat lañ ay l'homme de social lañ ba léegi nag ma xam seen jikko mosuñu changé kon su ma gisee nit di wax ci moom leen am naa droit ne leen lii ngeen wax nag amul lii laa xam ci moom di nuy Bada Dione bi koy wax boobu dégguñu la tey ñu ngi koy doog tey ñu ngi may doo gis maa ngi am raison man gis nga mi ngi Aziz dama gis jikko boo xamante dama ko jikko sama doomu ndey bi ma lay wax bàyyi Bamba ak Rasul
jikko bi mu yor dama gis ni Aziz moom la yor quoi. sama doomu ndey bi ma lay wax nii lu mu ragal la wax nit toog fay jooy mais du dox lu ñaaw du xool lu ñaaw lu rafet la bëgg di gis. barki Rasuul laay am na yu bëri sax yoo xamante ni tey moo ma ciy cadré moom lu rafet rek la bëgg di gis. xoolal la degeer koroog bi ñu ko téyee ndeysaan maa ngi koy ñaanal yàlla na ko sufóoram la jox otoom na ko yóbbul Xaadim mu dem seeti la degeer ndax mooy magu xale yi. noonu laa jëlee samay beekee ma dem seeti la degeer fekk ko tribunal toog ak moom wax ak moom ba paas ko moom mu wax ak moom ku mel noonu nag tey su la ko yàlla dénkee muy sa frère di sa xarit di sa sëriñ di la taxaw di la jàppale te yàlla rek tax ku mel noonu da nga koy bàyyi xel di ko déglu ci tous les plans. man moo tax mën naa ni à part Lirou Diane mi doo dégg ma wax leneen mais lu ma sentir nag pour wax ko ci dëgg ndax Sénégal dafa naqaree waxe sooy wax dëgg ñu bëri di yaakaar da ngaa mer wala da ngaa nekk da ngaa am rancune boo jàppal te fekk yow dëgg gi ngay wax da nga cee xoolul ma Samba xooloo ci ma la loon neex ma Demba tey su ma neexoon tey jii Tabaski bi jub si na may raay seet ña ko gën a yor ma leen di fëggal seen i dàll wala di leen fompal seen i dàll mais dëgg moo njëkk xulil xàqamuloo kaaramu ran gémmiñ gi waxul dëgg wax fen xam nga mais nag nañ jàppale xale yi jara dafa jot waaw